ma ko diirub at war na maa wax kat bind xaatim ne fii at kat condition bi fii laa ko bëgg a yóbbu nga def ko ay point bëgg naa def nangam bëgg naa def nangam bëgg naa def nangam bëgg naa taxawal site internet bëgg naa taxawal rajo bëgg nañu couvrir bis yi bëgg nañu def ay plateau bëgg nañu def ay émission bëgg nañu yow loolu yaa koy bind boo ko bindee da nga koy jébbal secrétaire général moom mu téye ko bu année bi jeexee nag mooy saytu yow mi jiite woon commission bi wax le bëgg naa def nangam da ngay bindaat rapport na la ma bindoon ko def naa ci lii ak lii ak lii defuma ko nga expliquer lan moo tax defoo ko nga bind ko xaatim ko jox ko secrétaire général rapport boobu lay sukkandiku nag su congrès bi amee wala ñu am ensemble général ci rapport boobu lay toog di jàlle commission nanga waxoon nañ ne dañ def nangam ak nangam ak nangam boobu nag def nañ ci lii ak lii ak lii ak lii moo tax defuñu lii ak lii ak lii ak lii waaw bisimilah bisimilah aha aha daa continuer waaw xam nga ça dépend ci règlement bi xam nga daayira bu ne mën nga am sa règlement bopp nag loolu daa mel ne dama leen ko fàtte wax daayira bu ne mën ngaa am sa règlement bopp teg règlement mag bi nag règlement boobu mooy am na ci ñoo xam ne bu dee daayira seen dërasan bi du forcément que ne samedi da ngeen a war a daje déedéet am na ñoo xam ne altine bi la ñu am jot ñooñu altine bi la ñu war a daje bu dee ñi nekk Dakar bu dee neexee dimanche bi dañoo war a daje kon daayira bu ne mën naa propre règlement intérieur boo xam ne mën na caa sukkandiku waaye nag règlement yooyu yëpp day jokkalante ak bële waaye bu dee li nga wax nii xam nga mag ñi moom ni ñuy doxee ak seen digg-digg daayira daa doy waar li ma la wax léegi moo ci nekk bu ñu jiitee kenn kooku moom du wàcc mukk xanaa mu tële wala mu gaañu day gis ko xam ne day feebar sax ñu naan ko yaa fi nee loo wax la ñuy def ñoom loolu lañ gëm bu dee ndaw yi nag ñoo gëm changement waaw loolu moom du yoon waaye ñoom moom seen daayira bopp la ñore waaye moom gëmuñu règlement gëmuñu statut moom li ñu gëm daal mooy yaa fi nekk yaay doxal boo mën a tuuti mi yaay doxal boo gaañoo ñu xam ne gaañu nga changé waaye fi gaañu moom kenn du la changé waaw waaye nag li nekkoon yoon moom dañoo war a tënk ci règlement bu bureau bi jeexee dañoo war a daanee bureau ba waaye nag bureau bi bu leen neexee mën ngeen ko tënk ci 200 ça dépend mën ngeen a jubóo ne bureau bii kat fii ñaari at lay doog a wàcc su boobaa mboole mi ànd d'accord ci fii ñetti at mboole mi ànd fii benn at mboole mi ànd d'accord ci waxtaan ba jubóo la rek waaye du forcément ne bureau bi daa war a yem ci année bi li ñuy waxtaan ba jubóo la rek leer na d'accord bu dee ci rapport général boobu ma doon wax ginnaaw bu commission yi jébbalee seeni rapport ci at bi moom mooy génn rapport général bi nag mooy rapport commission yëpp ndax moom secrétaire général mooy chef commission yi yëpp secrétaire général moo seen chef exemple rek laay joxe ci réew mi pour mu gën a teer a teer pour nit ñi gën a am ubbeeku mooy kan mooy président réew mi Diomaye mooy président kon Diomaye mën nañ koo jël comme président ab daayira exemple kan mooy premier ministre Ousmane Sonko mooy secrétaire général am na ay ministre d'état yooyu mooy commission yii di liggéey ministère yi bu ñu liggéeyee ba pare dañuy jébbal Ousmane Sonko mooy rendre compte Diomaye kon commission yi bu ñu liggéeyee ba pare dañuy jox secrétaire général moom mooy jox président leer na pour ngeen gën a am dégg-dégg bu gën a woyof ci yéen daal kon secrétaire général mooy chef commission yi mooy département bi gën a mag commission yëpp moo seen chef benn gënu koo kawe moo leen di jox ndigal ñooy bu ñu paree dañ ko war a indilaat li ñu def moom mooy rendre compte mbooloo mi kon donc loolu mooy rapport annuel bi nga xam da ko war a génn beneen bi mooy réunion bureau yi di am tamit moo koy coordonné ni mu koy coordonné c'est-à-dire mooy buñ ñëwee ci réunion yi xañ na administratif soo moo ko doon def mais xañ na da ko cay wóote rek ni mu koy coordonné mooy ubbi kàddu gi président bi moo koy wax ne ko ordre du jour bi kat lii la moo koy présenté su ko defee mu coordonné liggéey bi su boobaa président bu xasee wax ordre du jour bi moom day noppi moom ñëpp a yam ci réunion bi waaye léegi président yoo xam ne ñoom ñoo jiite réunion yi
ñooy ku wax ñu tontu la wut a demee noonu nag am na kuy coordonné kan mooy coordonné secrétaire général bi moo am droit ku bëgg a wax nga yëkkati sa kàddu boo paree nag li ngay wax président bi da am na droit moom mu tontu ci mu leeral waaye président suñ te wax sax ci biir réunion bi te secrétaire général bi jox ko ndigal ah. non mënul nekk daa am poste yu mën a ànd am poste yu mënta ànd bu dee administratif ak social xaw nañoo nuroo bu dee culture ak communication xaw nañoo nuroo tuuti aslëf comprendre nga waaye secrétaire à part président à part waaye mën a doon président nekk lépp da ngay dem daayira yoo xam ne nag yow yaay nekk lépp moom yaay président yaay secrétaire yaay culture si loolu kenn xamul lan loolu du daayira mbootaay la parce que waru dema noonu ndax mënuma di denc ba pare mënuma di denc xaalis bi war a financer te maa war a laaj saa bopp ndigal xel nangu loolu waa xam nga olof day wax ne yaa fi sësee taxaw falu loolu d'accord daa waaye nag warutoo yam rek gars yi dañoo bañ de war ngaa wan wëri nag koo xam ne mën na ko ci mbooloo gars yi des fois ñu bañ mais da ngay négocier ak ñoom waaye nag bu fekkee ne xaalis bi dem na ba kenn mënu ko denc moom na ko denc non président yoonam nekk ci xaalis secrétaire wutu denc xaalis finance moo war a denc xaalis bi les trésoriers dinañ ci ñëw président yoonam nekku ci xaalis day ordonné ay dépense rek waa xam nga su boobaa mooy li ma wax day am loo xam ne bu taxawee da ngay jël ses responsabilités mooy xaalis baa ngi nii mi ngi tege te waa ji ko war a jël nekku fi yow jëlee say propre responsabilité nga jóg yow président ndax yaa jiite mbooloo mi mën na ko jox benn waay boo xam ne bokku ci mbooloo mi wala leenal boo ko joxee mu lekk ko su boobaa yaay responsable bi jël xaalis bi nga denc ko ba bu finance ñi nga jox leen waaye xaalis bi mënoo bàyyi nag bu daayira jotee ñu jox ko koo xam ne leer na li kii da koy lekk déedéet parce que bu xaalis bi bu duggee fenn yow président bi da nga ci am sa part ndax yaa war a saytu ba xam commission bi mi ngi dox waa war a doxul kon président daal du laal xaalis président yoonam nekk ci xaalis commission sociale bu bindee dinañ ci ñëw su bindee ba pare secrétaire bi day ñëw secrétaire bi bind lu leer ñu wàññi ko xaalis ba mu mat secrétaire bi fi mu toogaa day bind jox trésorier secrétaire du denc xaalis président du denc xaalis social du denc xaalis kenn mooy denc xaalis bi le trésorier général leer na wala leerul voilà. cumulé xam nga cumulé loolu tubaab di cumulé am na ñoo xam ne seen mbooloo day néew ñu ne kat Mamadou Ndiaye mii mën naa nekk président nekk finance loolu mën naa nekk waaye nag mënu jiite finance adjoint finance lay doon yow mënoo jiite ñaari commission de mën ngaa jiite adjoint mën ngaa jiite communication nekk adjoint commission culture waaye ñaari commission mu mënoo koo jiite parce que boobaa day métti te nit kenn du koy jënd lu mën laay qualifié loo nation la sa yàlla tegul kenn loo mëntu waaw kon nag bu ko jéem a teg sa bopp voilà waaye nag mën ngaa nekk adjoint vrai pour dimbal leen ndax leer na la fee war nga faa mën a liggéey quoi loolu c'est possible waaw loolu mën naa nekk waaw bu dee ci maa ngi ci waaw lii baax na sax des fois ngi ne ma jox nii day am solo waaw. waaw bu dee dañuy fal bureau ki toog moom mooy jiitu ñëpp mooy priorité moi ki teew waaw non xam nga bu ñuy fal deux propositions moo am bu njëkk bi mooy dañuy proposer lan mooy proposition kan moo bëgg loolu droit de proposition ku bëgg bu ma bëggee ma yëkkati na bëgg naa su ma bëgg ma ne bëgguma
bu paree nag bu fekkee ne kenn bëggul non volontaire damay volontaire maa ngi jum ci baat bi volontairement mooy maa volontaire bëgg naa jiite su ma bëggul bu kenn bëggul ñu doog a proposer mooy kan man de gis naa diw war naa mën a jiite kenn gis naa diw waaye bu fekkee ne man bëggoon naa teew te teew moom ma yóbbante na bëgg naa kooku laa joxe na kàddoom kooku bu ñëwee na bëgg naa Mamadou na bëgg na ñoom ñaar ñëpp dañuy dem ci marché bi ñu xool kiy gañe waaye ki nga xam ne moom ñëwut ñu proposé ko wala kii toog moom kii nga xam ne daa toog moom yëkkati ñu naan xaaral ñu woo diw déedéet loolu moom mënta ne tubaab dane les retardataires sont toujours en tort ñi teewul moom bokkuñu waaye ki teew moom volontaire nañ ko fal kenn nag mën naa nekk adjoint am noonu lay demee leer na wala leerul voilà quoi li am na solo donc beneen bi mooy bépp financement boo xam ne tamit day génn moom da ko war a xam bind ko ndax moo war a jàll rapport bi ginnaaw président joxe na ndigal daa war a woo secrétaire nag secrétaire bi moom mooy woo finance da ko président joxe na ndigal kat nañ génne nangam ñu dugg ko fi nangam nga xam ne bu secrétaire bindee finance bind su boobaa njuumte mën naa bañ am social sax mën naa bind bu dee duggoon nañ ko ca bu dee lu ko concerné la bu dee lu ko concerné moom yoonam nekku ci boobu su boobaa diggante président ak secrétaire ak trésorier ak commission ba mu ko jox kon noonu lay demee bépp finance bi génn da ko war a xam ci lu leer loo xam ne yëgu ko na ci dégager say responsabilité bu mu ko jàllale waaye nit ki bu fekkee dafa bokk ci bureau bi joxul ngant ñëwut ñu tegale ñaari ñoo ñëwut suñu paree président war moom secrétaire administratif war na ko wax président woo kooko na ko lan moo tax ñëwum bu fekkee ne wax na leen lu leer mën ngeen ko conserver bu dee wax na leen loo xam ne doy leen bu leen neex ngeen dàq ko seen bureau parce que mooy règlement bureau moom da ngay teew di joxe see xalaat mënoo ko nga bàyyi mënoo ne ci laa bokk bu ñu wootee doo ñëw te dàq fee kaas na ñi dàq doo ñëw ñoo dàq kaas yi bureau ñi dàq ñëw maam ñi nga xam du ñëw ñoo dàq kaas li ñu wax ñu ne non lii kenn waxtaan wu yow doo ñëw réunion xamoo lu ñu wax ak lu ñu waxul ku ñëwut moom mënoo xam li xew kon donc loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax kon teewaayu mbooloo mi seen présence doo ko war a bind xam ñu teew ak ñu teewul ak ñu teewul li tax teewuñu mu xam ko tamit wax ko président bi lañ fay tënkee moo nekk projet verbal muy PV da ngeen dégg ñu ne PV yooyu importance bi mooy bu fekkee ne bureau bi dañoo tënk dara buñ ko tënkee ba pare lañ fa tënk moom da koy bind da koy xaatim ci feuille la koy xaatim jox ko daayira yi ci aju ñëpp ci bureau ba comme ñu daayira seen dara bi kat comité directeur bi waxtaan na nee na dañuy def nangam ak nangam ak nangam dafay jukkee ca réunion boobu da ko war a bind jox ko ñi aju ci section tubaab bi ñëpp mu jox leen bañ xam ne lii bureau bi tënk dañ ko war a def forcément su boobaa ñoom ñu mën ko jàllale ci seeni réunion muy PV ba lu ko déggee mooy li ñuy waxtaane ci réunion yi ñu génn ko jox ko mbooloon loolu rek mooy PV réunion yi da ngay dégg ñaa PV gaa li ñu xam ne PV lii doo ngay PV la ñu fa tënkee nga génn ko jàllale ko mbooloo mi mbooloo mi xam ne réunion bi kat yi lañ fa tënk li lañ fi war a appliquer ñëpp beneen bi mooy moo war a garder archive yi lan muy archive mën naa dem ci document mooy lépp loo xam ne dañ koy bind mu ñeel daayira bi loo xam ne bis mën naa ñëw ñu soxla ko loolu archive la archive mën naa nekk ci photo parfois ngeen soxla photo sëñ Cheikh wala photo sëñ Ndiassane ngeen bëgg ko exposé da ngeen wër fu ne pour am ndax boo leen ko amoon ngeen denc ko fenn du yomba liggéey bi loolu tamit bokk na ci archive mën naa nekk comme vidéo comme yi ngeen jël nii archive la bis mën naa ñu ngeen soxla ko daneen mën na ci jàngaate mën ngeen ko soxla à tout moment loolu archive la te bis dina ñëw di ngeen ko soxla parce que jamono communication lañ toll te buñ ci duggee dina gën a leer mën naa doon audio tamit mën naa doon archive daal mooy lépp loo xam ne daayira bi da ko moom te ëllëg ñu koy soxla dañ ko war a sàmm bu dee nag lu jëm ci communication moom ñu bàyyi ko communication mu seere ko moo gën ay photo ay image ay vidéo loolu ñoom ñoo ko moom mais lépp lu ñuy laaj ci wàllum document ñoom ñoo ko war a garder ba sax bu fekkee ne da ngeen a fal bureau bu bees ñi fi nekkoon
lañ liggéey ci année bi yëpp xam nga bureau bi chaque année dañ leen di jënd ay carnet buñ paree kaye yooyu moomuñu ko daayira beek moom amuñu droit jël kaye di ko yóbbu seen kër di ko exposé waaye dañ ko war a jël kaye yëpp bind rapport yëpp jox ko secrétaire administratif mu denc parce que bis dina ñëw liiral ko ba mu dégg su ko doyee mu dugg bu ko doyut mu bàyyi waaye nit ki doo ko duggal ba ci biir nag force nag da ngay respecter règlement bu boobaa da ngaa violer règlement bi ndax da nga ko war a yëgal avant muy dugg réew mi sax daa am loi dañ na loi bi nii la demee ku def lii moo sa daan ku def lii moo sa daan waaye mënoo bàyyi bi nit ki def ba pare ñu naan ñu xooliwaal ba xam luñ ko war a daane loolu xel nangu ko kon loolu ko defee ñu bàyyi ci xel bu baax a baax kon moo war a jaay carte yi importance bi dafa mel ni nit ñi bàyyiwuñ ko xel bëri na ñoo xam ne ñi ngi dox ci daayira bi mën nañoo dem sax ba jiite daayira wala ñu jiite ay poste te amuñu carte Serigne Cheikh daa waxoon ne ku bokk ci ab daayira amoo carte de membre bokkoo ci daayira bi mais da ngay dimbali waa daayira bi loolu mooy lan réew mi ñu dëkk lii tax ñu mën laa ràññale ak burkinabé mooy suñu carte d'identité yi nationalité yi soo mu carte d'identité bi mën na laa jàppee ab mauritanien bu ñu génnee ñu dëkk ci réew mi yow da ngay génn amul duwee saa bàyyi da ngay génn parce que boo ko ci réew mi bu ñu lim ne Sénégal 17 millions la wala 18 ci ñi am carte d'identité lañ sukkandiku ñaata nit ñaata magam jëmm ngay gis ñuy dox fii rawatina suñu dëkk bii kiitu sukar madd amuñu kooku bu ñuy lim kenn du ko limaale un citoyen sénégalais kon donc ci carte yooyu lañu mën a sukkandiku xam fi nga bokk kon carte yi lu am solo la carte yi nag li ñu ciy bind weesu saw tur ak saw sant date bi nga bokk ci daayira bi sa date de naissance ak sa groupe de sanguine ak numéro carte bi ak sa numéro téléphone bi ak sa tur bi li importance bi mooy carte bi bu réeroon tey boo sukkandikoo ci tur bi rek da nga xam ne diw la bërëb sàngam ci daayira bi la bokk mi ngi bokk ci section sàngam kon quartier bi section sàngam la bokk soo ko xamul nga mën a woote ci numéro téléphone beneen bi mooy ci groupe de sanguine ñaata nit ñooy dox ci daayira yi xamuñu ci ban groupe de sanguine lañ bokk ñaata nit fii boo fi doon laaj ñi fi xam ban groupe lañ bokk bëriwul gars yi duñ maye deret te boo waxee ñu ne maye deret daa metti déedéet loolu ñàkk xam dëgg la sëñ bi wala awma lu may maye loolu mooy ku néew xam-xam dëgg mooy wax loolu sëñ bi man moo gisee nit di woo dama naan kii daal bopp bi amul ndox daal kii jëru sax tontu ndax li tax wax ko mooy maye deret importance bi ci am c'est-à-dire xam nga tubaab day wax ne la santé avant tout gis nga nit ki boo amutu wér gi yaram mënoo jàng mënoo liggéey mënoo def benn activité nit ki da ngaa war a wér ba pare bëri na ñuy dox di miir ñu naan dama manque deret seen deret a bari deret ju bari dina tax ngay miir deret ju manque dina tax ngay miir da ngaa war a vider nga war a def c'est-à-dire mooy oto boo koy dawal te vider woo ko léegi moteur ba coulé des fois da ngay dem ci mécanicien mu vider la ko ni ñuy vider moteur nag noonu la ñuy vider nit des koy vider ñetti weer yu ne da ngaa war a dem hôpital maye deret jàppal ne heure boo maye deret sa deret bi day rempli maanaam day rempli waat da ngay gën a amaat wér-gu-yaram nit ki la dàq maye deret moo la ëpp wér-gu-yaram ak koo man di doon nag ngay gis parfois nit di dox feebar yu bari deret ju bari la dañ ko war a vider te vider wuñ ko nit da ngay vider sa jëmm te dina la dimbali nga xam ci ban groupe nga bokk ñaata nit ñooy def accident avant ñu leen di dimbali ñu jaar fa ñàkk seen bakkan ñaata nit ñooy am doom di xëpp deret ju bari jaar fa ñàkk seen bakkan ñaata nit ñaata ñu mën te jox exemple yu bare ñaata nit ñoo am insuffisance rénale nekk ci hôpitaux yi soxla sang pour mën a dund parce que kuy def dialyse da ngay soxla deret bu bari ñaata nit te nañ bàyyi xel ne du lu ñuy jaay lu ñuy maye la bala nga koo xam nga soxla ko waaye yàlla mi yàlla jégal waaye Daaru Njaay moom soo xam nañ ci côté boobu trop màggal gii jàll màggal seen Daaru Asan gi ñi maye deret matuñu ñeent fukki nit ci Daaru Njaay gi yépp
te pourtant ñi koy soxla ëpp na ñeent fukki nit. man ñaata nit ñoo may interpellé nekk hôpital na ma damaa soxla deret daam dañoo mujj obligé woote hôpital ñu may leen deret tey ñoo xam ne dañuy toog ci mbedd bi naan deret di wax yoo xam ne kenn xamul lan la te pourtant ñoom ñoo koy soxla ëllëg jàppane li ngay maye mën naa dellu si waat ci yow wala say bokk te Cheikh Saliou Mbacké waxoon nañ ne fonk na ko trop te jaamu yàlla gënu koo kawe mooy sofe nga doomu aadama fekk nga kuy waaj a faatu nga may ko deret kon mbokk yi nañu maye suñu deret ji lu am solo la bu fekkee ne jàngoro da cee nekk danga ko mën a faj léegi bari na jàngoro yoo xam ne mook suñu deret mooy ànd waaye lu ñuy saafara la waaye boo ko xamoo ko ba mu dem ba gañe la su boobaa fa ngay mujj xam nga ko kon nañ ci góorgóorluwaat bu baax waat te di bàyyi di wax ne aw ma deret ju may may déedéet bu doon loolo suñ bopp yi heure bu sëqee ñu wat ko xanaa kon du saxat lan moo koy saxal suñu borom kon suñu borom rek a fi nekk kon am na exemple yoo xam ne bu ñu ko jëlee dina gën a teeraate fu ñu am dégg-dégg kon may deret bi ku ko mën a def lu baax la loolu nag boo gisee daara bi di ko jël mooy bu fekkee ne kenn daa bokk ci daara bi ak ndog dab ko moo xam dafa nekk hôpital soxla deret su boobaa dañuy am benn kay registre kay bu mag boo xam ne administratif bi moom moo koy téye kenn ku ne saw tur daf cay nekk sa numéro téléphone ak sa filiation yëpp bu dee ndaw si dafa nekk groupe A plus day xool A plus yi rek mu contacter leen na leen diwkat daa soxla deret te groupe bu sàngam la soxla des fois da ngeen ko gis parfois kenn soxlaa deret damay bind benn affiche séddale ko ci WhatsApp yi koo xam ne bokk nga ci groupe boo nga xam ne danga ko war a may deret loolu lu am solo su boobaa nag buñ ko amee day yomba liggéey bi su boobaa registre bi ngay sukkandiku rek xool ñi méngoo ak ki soxla deret nga woole ñu may ko deret te yàlla rek tax loolu nañ ci faru bu baax te xam ne lu am solo la kon daayira war nañ cee gën a doxaat am na carte moom amu ko waaye lu ko war a am nag forcément na ko quartier yëpp am incha allah lu am solo moom itam bu dee carte bi yéenay waxtaan ñu ne carte bi 5 ans lay durer ça dépend rek ngeen ne carte yi wala carte bi 200 lay durer waaye normalement 5 ans la war a durer wala lu ko ëpp waaye nag fii 5 ans yi moom boo xasee ba wut carte bi doo ko jëndaat fii 5 ans yi jeexul da ngay renouveler da ngay dégg renouvellement mooy jëndoo naa carte bi jeexagut waaye bu at bi jeexee damay jënd ab reçu bi firnde ne damay yeesalaat sama jaayante maam reçu mooy yeesalaat naa sama jaayante ak sëriñ bi ak daayira bi loolu mooy firnde reçu bi waaye carte bi moom boo xasam benn yoon fii diir bi ñu ko wax ne ci lay jeexee waru ko amaat lu dul ne daa réer waaye bu réeru moom waru ko amaat chaque année da ngay dagg reçu rek buy firnde ne yeesalaat naa sama liggéey ci année bi ñu dugg kon donc loolu mooy importance su renouvellement ci carte yi dafa war am un fiche de contact mooy ñu bokk ci bureau bi ñëpp war naa mën a am nag seeni numéro téléphone ba réunion bu amee moo mën a convoquer ñëpp ci convocation yi foofu nag daa am benn sew bu fi am diggante communication ak administratif da ngay dégg ñu ne kii man maa war a woote yaa war a woote yow en tant que ki nekk communication waaye convocation bokkul ak communiqué convocation lu ñuy bind di la jébbal la communication nag sañ ñu jël téléphone am wooy ñëpp ne ne réunion sàngankat ñi ngi leen koy fàttali loolu wàññu dara da yombal ab liggéey rek te kenn ku ne am na foo war a mën a jàppale sa liggéey beneen mais war nañoo mën am benn cartographie xëy na ñun duñ ko soxla dëgg-dëgg mais c'est-à-dire son bu ne nga xam sa daayira yi fa féete daayira bu ne nga mën ko situé wu fan la nekkee comme par exemple dañoo am benn carte boo xam ne foo ab région yi nekk xam nga ñu ne fii mooy Dakar Matam Fatick Thiès Kaolack Saint-Louis Louga Diourbel Tambacounda Kolda Ziguinchor Sédhiou Kédougou et Kaffrine ba 14 régions yi mat ci biir Sénégal mu leen région bu ne xam nga bu mu dendal xam nga fu mu nekk loolu suñu cartographie loolu lañ ko waroon def comme c'est-à-dire ñu ne daayira Sëñ Darou Assane bi Ahibaa bu Dóor Njaay fii la tàmbalee fii la yem wala mi ngi fee waaye loolu day tudd délimiter les quartiers délimitation boo ko déggee mooy fii nga tàmbalee ak fii nga yem benn quartier amul droit di duggalanti loolu moom mbaaru mi bis c'est ça mu xaw cee kaas te loolu dëgg la dangay gis daayira boo xam ne day ñooxu ba dugg ci beneen daayira te loolu lu demee noonu nag organisation région bu ne am na fu mu tàmbalee
booy dugg ci région dañ naan la yaa ngi dugg ci région nangam booy génn danaan la génn nga région bi yaa ngi dugg ci beneen région kon mbir mu ne daa am fuñ koy yamale kon cartographie lu am solo la pour daara gën ko mën a bàyyi xel baax a baax. beneen bi mooy bureau yi tamit moo koy contrôler mooy li ma wax ñi nga xam ne du ñu teew ci réunion yi na koy signaler président bi mu mën see jël ay matukaay. beneen bi mooy recenser tous les corps de métier c'est-à-dire mooy recensement boobu lu am solo la mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci liggéey bi te am ay métier moom day nekk ci biir carte membre kii bu dee maçon la nañ ko bindal maçon ouvrier la nangam sangam mécanicien nañ ko bind dañ koy soxla ëllëg c'est-à-dire mooy bu dee waa kër sëñ Mouhamadou Ndiaye Hassan dañoo bëgg a taxaw benn bâtiment ñu ne bâtiment bi soxla nañ ay maçon soxla nañ ay menuisier soxla nañ ay électricien soxla nañ ay plombier soxla nañ et cetera su boobaa dañuy sukkandiku ci kay registre bi ne li ñu soxla ndax am na ci kër yi su boobaa doo nekk di laaj ci téléphone da ngay dem nga directement nga xool sa registre ñi man métier yooyu mu leer la mën nañ ko nga woo leen ba xam nga proposer leen ko ba xam ñoom dinañ ko accepter waaw wala déet kon loolu lu am solo kon képp kuy joxe sa profession muy sa métier ñu koy bind ci kaye bi na doon métier boo man waaye na doon métier boo xam ne moom ngay exercer te bañ a wax loo xam ne buñ la soxlaa ak li nga bind mën naa wute xam nga tubaab day wax ne y a pas de sot métier bu ndaw amut lépp loo xam ne da nga ci jaamu yàlla di ci faj say soxla di ci faj soxlay say morom boo ko xeeb waaye am na ñoo xam ne dañuy xeeb seen métier au lieu que ñu wax dëgg-dëgg dañuy liggéey bu ñëwee dañ lay wax beneen métier boo xam ne mënuñu te loolu xeeb sa bopp la te nit du xeeb boppam nit da ngay gëm sa bopp nit sax du mu ne dangay gëm bopp waaye nit da ngay xam sa bopp boo xamee sa bopp rek lu ci bari doo rus waaye da ngay jomm kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax que recensement code de métier lu am solo la wala bu dul loolu recensement yi tey par exemple mën nañu wax ne daayira bi kat dafa soxla ay employés day créer ay entreprise kat domaine yi la ñuy soxla domaine métier yi sangam su boobaa amul droit toog fële di woore nañ dem ci cahier registre xool ñi man loola ñu convoqué leen jiital leen ci entreprise boobu kon da ngay gis ne am carte lu am solo waaye ñàkk carte tamit lu doy waar ndax lu ñuy boole ci wàllum liggéey duñ la ci boole ndax dëggoo carte bokkoo ku bokk moom kenn mënu ko boole ci dara kon carte yi nañ ci farlu du ko dagg di ko renouveler aussi lu am solo la xam naa ci gàtt rek kon secrétaire à l'organisation mooy commission organisation fi moom jàpp naa ne gars yi moom commission yi moom dañ ca war a taxaw moom ñu organisation koo wax mu ne man maa ngi orga lan mooy orga non xaw parfois da ngay jàpp quoi c'est-à-dire waxuma dara mais ci mooy tubaab yi ñuy kii ñun tubaab yi ñoo ñu rey parce que boo xoolee baatu daye yi yu ci bari commission yi baatu tubaab la ñu bari duñu xam li mu signifié bu dee organisme daa am organisme am organisation am organisé am organisateur am organisatrice juróom yooyu nag dañ ko war a ràññale ba xam benn bu nekk lan lay signifié aleykum salaam bu dee organisme mën nañoo joxe lu mel ne Fonds monétaire international bi FMI loolu kii la organisme la mën nañoo joxe lu mel ne ONG mooy organisation non gouvernementale organisme la CEDEAO organisme la waaye pour ñu wàccee ko nag ci niveau bi gën a suufee pour ñu gën koo xam daayira bii mën nañ ko tuddee organisme daayira mën nañ ko tuddee organisme ndax organisme du dara lu dut ñoo xam ne ñoo bokk benn bii commun ci wolof mooy ñoo bokk benn bëgg-bëgg xam nga kese Ndiaye moom seen daayira bi Assemblée Janna objectif lan la mooy jëmmal Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassan kon yéen a bokk benn bëgg-bëgg waaye nag naam bii lucratif ci tubaab mooy la mooy li may def boo ma ci séentu dara na yàlla rek tax ma di ko def xaalis bi may yëkkati di ko joxe ci daayira bi xalaatuma ne ëllëg dañ maa war a fay wala am natt bu ñuy teggi waaye loolu tubaab bii lucratif moo loo xam ne danga koy joxe te yàlla rek tax te séentu woo ci luy ñëwaat ci yow loo ciy gañe kon donc loolu am solo loolu mooy organisme bu leen ko laajatee mën naa doon nag ay mbootaay ay groupement loolu organisme la
kon bàyyi leen xel ci baat yooyu. bu dee organisation ñu bari dañ koy wax, mais boo leen ko teq boo leen waxoon teq leen ma ko ci wolof duñu la ko teq. du dara lu dut am mbooloo mu ànd bu organisé wu. comme c'est-à-dire ñu ne réew mi kat xam nga réew mi am na organisation, ndax li tax mooy am nañ gouvernement bi am na président, am na premier ministre, am na ministre, am nañ ay DC, am nañ ay gouverneur, am nañ ay préfet, am nañ ay sous-préfet, am nañ ay maire, am nañ ay chef de village, am nañ ay chef de quartier, am nañ ay bàjjenu gox, am nañ sax ci association yi seeni. loolu mooy organisation, mooy mbooloo mu ànd nag tënku ci dara, waaye ñu organiser wu nag ba tegu ci leer. loolu mooy organisation. leer na. bu dee organisateur, yaa ngi dégg de baal tubaab bi da ngay gis góor goo jigéen danaan ma organisateur ah wala ma commission organisateur ah bokk déedéet. organisateur jëmm la, organisatrice jëmm la. organisateur mooy ku góor. man may liggéey ci commission organisation nekk góor. yaa ngi dégg baatu teur, organisateur. teur mooy ku góor. bu dee organisatrice mooy jigéen. lan mu leen wutale teur ak trice. teur mooy góor, trice mooy jigéen. mooy man maa ngi liggéey ci commission d'organisation. membre bi la ñuy woowee organisateur bu dee góor la, bu dee jigéen organisatrice. waaye wóor wax ne man commission organisateur laa bokk déedéet. mun a bokk ci commission nit. ci commission nit laa bokk lay tekk ci wolof. daanaa ci commission ba laa bokk, commission bi nga xam ne dañ ko organiser wu. mais commission d'organisation laa bokk. yow mi ci bokk di góor organisateur la, ki ci bokk organisatrice. leer na. ñu ci bàyyi nag dañuy def confusion ci ñaari mots yooyu, dañuy jaxase rek. waaye xañ ne baatu tubaab bi ñoo ñuy xaw a rey, ñu tubaab yi ñu xaw a sonn. loolu moo suñu problème quoi. moom itam ab liggéeyam bokk na ci lépp loo xam ne daayira bi daf ko moom muy moomeelu daayira bi da ko war a sàmm. muy bien yoo xam ne yu ñu mën a dut baaraam la, ak yoo xam ne peut-être daayira bee ko moom daal. moom moo ko war a saytu. lu mel ne ay base bu ñu ko amoon tey, amoon ay case, amoon oto, amoon nangam ñoo ko war a saytu. ba ci matériel yi nga xam ne matériel communication la. moo xam da ngeen jënd ab caméra wala machine ordinateur wala xeet yu mel noonu. du ko denc de waaye da koy saytu. xam nga saytu ak denc bokkul. yow man ngay denc, waaye li ngay denc de temps en temps léegi-léegi ma ñëw ma saytu ba xam matériel bi ñu la joxoon ndax mi ngi fi waaw wala déet. ndax matériel mucc na ay waaw wala déet. su boobaa ñoom ñoo ko war a def. bépp matériel bu daayira bi am jumtukaay boobu ñoo ko war a saytu. ak ku ko mën a denc nag. ay base yi nag ñoom mën nañ ko denc, mën nañ leen ko jox ñu di ko denc. ay cine ki ay boole xeet yu mel noonu. yooyu moom seenu liggéey la nag, ñoo ko war a saytu. bépp manifestation boo xam ne dañ koy organiser ñoom ñoo ko war a taxaw. moo xam lu mel ne màggal wala gàmmu wala conférence wala yu mel noonu, ñoom ñoo ko war a taxaw bu baax. la fa aajo ci ay matériel ñoo ko war a indi. bu dee basan fi ñuy toog ñoom ñoo ko war a indi. bu dee rajo yi ñuy waxe ñoo ko war a indi. waaye buñ ko indi nag duñ ko takk de. gars yi dañuy gis nga xam ne dangay nekk orga ñëw rek rajo yi yaa koy takk. waru ko takk. communication ñoo ko war a takk. ndax yow xamoo son bu neex ak bu naqari sa yoon nekku ci yow. waaye yaa ko war a indi, yaa ko war a delloo, waaye waroo koo takk. leer na wala leeru. waroo takk rajo yi, waaye nag yaa war a indi matériel. fi ñuy defee daayira ba wala lu man di doon yéen a ko war a defal nag. bu aajowoo ñu defar ko yéen a ko war a defal ba mucc ayib. loolu seen bu liggéey la. matériel bu fay ñëw yéen a ko fay indi, yéen a koy delloo wat. beneen commission suñu fa indi benn matériel. bu dee réunion yi day am comme assemblée générale waa social banc yi ñuy toog ak table yi, commission d'organisation moo ko war a indi. ñoo ko war a delloowaat it. waaw ñu bari amuñu dégg-dégg dañ naan commission beega aajo ware comme moo koy indi moo koy yóbbu. loolu ñàkk dégg liggéey bi la. waaye ku déggoon liggéey bi du demee noonu, ndax ñoom bépp matériel ñoo ko fa la indi. ko defee loolu tamit ñu bàyyi ci xel baax a baax. ñoom tamit ñoo war di animer pour daal di am rythme. animation daa am solo, mooy li ma wax léegi.
di créer ay ndaje su ko defee nit ñi di teew ndax daayira boo mu yëngu jigéen moom wala góor gu ndaw ak gu màggee ci yam maanaam ay ndaw ñoo bëgg yëngu wala ku leen jiite faaw ngay yëng di yëngal boo ko defee ñu seet kuy yëngal ndax amaana est-ce que kooka war naa yëngal jëm si ci ñoom waaw wala déet kon ñoom it animation daayira bi ñoom ñoo ko yele bari mais war naa mën a xam espace ak temps mooy lan mooy daayira bi dafa jàpp conférence wala soit dafa jàpp assemblée générale wala dafa jàpp gàmmu wala dafa jàpp magal et cetera n'importe quel événement c'est-à-dire ñu ne espace bi kat ñu ne temps bi mu ne gis nañ ne kat jamono bii waxtu bi jant bi so dafa jege lool kon temps bi war naa tàmbali ci waxtu sàngam jeex sàngam loolu moom moo ko moom ba ci réunion bureau yi moom moo bu waxtu bi tàmbalee bu waxtu bi jotee moo naan nañ tàmbali su heure bi jotee moo koy signalé ne réunion bi jeex na nañ ko tas président nag mën na leen a ñaan ñu may ko waaye bépp ndaje boo xam ne dañ fay dem ñu xam ne fii dafa guddi amaana parce que mooy res sécurité mbooloo mi moom moo xam ba xam mbooloo mi seen sécurité doy na waaw wala déet ñu xam ne bërëb bi sori na ak dëkkuwaay kon temps bi warut a fekk nit ñi ci àll bi dañu war a ñibbi seen kër su boobaa moo ko de signalé bureau bi na waxtu bi yi lay tàmbali waaye waxtu bii lay jeex bu fekkee ne bureau ba dañoo dëgër bopp ba conférence ba jeexut sañ na moom mu tas mbooloom ma jël ay bagaasam yóbbuwaat ndax moo yore sécurité mbooloom lu fa mën di am moom mooy responsabilité bi su boobaa bu waxtu wa jeexee te mbir ma jeexul na tas événement bi ku nekk ñibbi sa kër dooleem àgg na foofu. bu dee espace lan mooy espace mooy dañoo bëgg a def benn conférence wala assemblée générale moom mooy dem mooy saytu ni ñu ko waxee ci wolof mooy xool ba xam observer ba xam ndax fii ñu ko bëgg a defee ak mbooloo mi ni mu toll méngoo na waaw wala déet ndax événement bi mënees na koo defee fii waaw wala déet su boobaa da ci ànd ak commission sociale lan mooy rôle social foofu c'est-à-dire mooy social bu àggee day xool ba xam ndax bërëb bi am na ak cet waaw wala déet ndax ak cet dafa am solo te mbooloo mi fu leen di rassembler dañoo war a seet seen wér-gi-yaram bu baax mooy jiitu kon cet gi dañ ko war a jiital ci lépp commission sociale ba loolu lay saytu ba dee daa am ay fonds yu fa nekk yuy ball mu ne fii kat bu fekkee ne fii bis ba mënuñu ko defar ndaje bu mu fi amee ndax wooteem ndaje rassembler mbooloo mi ba pare nit ñi jële fi ay jàngoro lu mën a ñàkk la kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax kon espace bi lu am solo la moom nag mooy xool ba xam espace bi mbooloo mi xaj nañ fi waaw wala déet bu fekkee ne mbooloo mi xajuñu fi sañ naa demaat ca bureau ba ne leen nañu changé fi ñu ko jàppoon yóbbuwaat ko ci beneen bërëb bu bokk ak bërëb bi ñu ko jàppee woon moom am na doole jooju bu ñu ko waxee lu tax mu ne fi ñu ko bëgg a defee kat dafa xat mbooloo mi ñu soxla xajuñu fa loolu mooy temps bi mooy espace bi su boobaa bureau bi sañ naa jëlaat yeneen décision na jàppoon nañ ko forage kat daa xat nañ ko defee gerte loolu dooleem àgg na foofu moom commission d'organisation mooy sécuriser membres yi moo yore seen sécurité dees na ñëw foofu tuuti ci kanam parce que bari ñoo xam ne dañuy sécuriser nit te mu ñëw sécuriser seen bopp te sécurité néew ci jëmm néew nga toll nu la neex sécurité xel la waaye du doole fii nag moom nekkalu dof xaatar yi duñ la jàppe nit maanaam dañu xool ci gën a dof ci kër gi ñu ne ko ñëw nga taxaw ci buntu am loolu lañ jàpp moom ab sécurité moom wax dëgg yàlla te damay wax ne gis nga sécurité yow yaa woon ëpp xam-xam ñëpp ki nekk ci daayira bi yaa ko ëpp xam-xam li dama wax loolu mooy yow nit ku ne ngay jaxasoo waa rawatina membre commission d'organisation ku war am xam-xam nga doon au moins sa gàtt war nga mën a làkk beneen làkk bu bokk la làkk bi ngay nàmp daa am lu tax ma di ko wax mooy màggalu Seexul Xadim gii wilaaya gii am na ci gan yoo xam ne bu ñu ñëwee wilaaya ñoo leen gàttandu ñoo leen di toppatoo bañ fi jógewaat ñooñu dégguñu wolof ñii ay français lañuy làkk ñii anglais ñii arab
ñun nag suñu organisateurs yi nañu xool ñaata nit ñoo ci nekk ñu dégg tubaab, ñaata nit ñoo ci nekk dégg anglais wala dégg arab mën a wax ak ñoom te pourtant normalement daa waroon am. ak tubaab bu ñëwoon fii tey dañuy xoole ji saa yi dama la wooge daa mel ne jàngoon na tubaab waaw waru dema noonu. wala nga nekk ci biir xamul lu mu lay wax loo wax mu ne la dama indi ma nàngam nga daan ko nii des ci biir xam nga liyaar daaw fu mu yam daal bu yàggee nit ki day sonn. kon ñoom ñu nekk commission d'organisation ñu war a am xam-xam lañ waaye ñu war a nekk nit ñu dal lañ. maa ngi ci ñëw ci kanam tuuti waaye ñoo war a sécuriser mbooloo mi daal fépp fu ñuy dem ñoo leen war a aar ni ñuy demee waaye ñoo leen war di aar bu ñu ñibbi seen kër. daayira bi des fois mu jàpp di benn daayira bu sori mu leen nit ñi bu ñu demee dinañu am ay jafe-jafe ñibbi moo war a tax ne daayira bi du dem foofu ndax soo fa demee nit ñi dinañu am ay jafe-jafe ñibbi si war a mën naa guddi te nit ñi seen dëkkuwaay daa sori su boobaa daayira bu dafa dem wala bu fa demee moom na dégager ay responsabilité lu man di am bureau bi nañu assumé loolu lu am solo la. kon commission boobu ku war a sécuriser war nga am taxawaay waaye jël benn waaw am doole rek dof xamul lu xew ci àdduna bi ku ñëw mu dóor dam lu mën a am lu man di am yow président yow yaay responsable. dama joxe exemple rek am na màggalu suñu daasam goo xam ne fii lañ teg. beneen bi mooy bu njëkk bi da nga naan gis màggal gi bu daan ñëw ñun ñooy defar maam sécurité bi ñun ñoo koy assumer suñu bopp mais loolu du yoon. dëkk bi daa am loi bi daa am ñoo xam ne ñoom la wax ne ñu ñoo war a assurer sécurité bi muy la police ak gendarmerie. loolu mooy yoon boo demee ci ñoom nag bañ jox la ndigal nga ànd ko ak ñoom nga jël sa sécurité ñu ànd ko liggéey bi loolu garaaw loolu màggali. waaye bu fekkee ne nag ay conférence moom mën nañu sécuriser suñu bopp loolu moom du laaj ngay jëlee ay sécurité waaye daal sécurité bi moom daa war a nekk nit te bañ a nekk nit koo xam ne wax dëgg yàlla daa am dooleem rek ku romb mu dóor ku fàdd wala mënut a ràññale nit ñi ba ci kilifa yi. dangay gisoon day taxaw ci bunt bi ràññewul kilifa yi ku ñëw mu génn la ba ci màggal gi da ciy am. man màggal gi ci porte bi laa toog day am koo xam ne kilifa day ñëw mu téye ko man maa koy signalé ko kilifa la bàyyi ko mu jàll. kon bunt yi kuñ ciy teg na doon ko ràññee kilifa yi ku xam kilifa yi waaye nit mën nga koo gis mu woyof mbubb rek nga jàpp ko benn waay gis ku rëy sol xaftaan bu rëy ñëw tekku dara mel na sëñ Fall nga bàyyi ko am maa ne ab sàcc la. beneen moom daa war a ñaw ci mbooloo yi c'est-à-dire mooy xam nga léegi gars yi bu ñuy sàcc dañuy solo ba ne jong nga jàpp leen kilifa ñu dugg ci biir kilifa yi nag di leen raatale benn par benn. waaye yow am na ñoo ne boo leen observé da nga xam ne ñii jublu man ngaa dem ba ca ñoom nga ne ko diw génnal base bi du ci teg baat dina xam ne xam nga ko génn nga ko te kenn xamul li xew. kon sécurité da ngay ñaw di observé nit ñi observation da ci am solo waaye nag xeeti moom mayu dara kon loolu ñu bàyyi ci xel baax a baax. beneen mooy bis yi nga xam ne dañ koy am na wut lieu accessible yoo xam ne nit ñi dinañ fa mën a dem demin bi yomb waaye dinañ mën a ñibbiwaat ñibbi bi yomb mu doon bërëb yu neex a dem te yomb ñibbi loo am solo lay doon. beneen bi mooy bépp manifestation bi ñuy def moo war naa mën a def loo xam ne day wane ne fii lañ koy defee. des fois assemblée bu janna woote réunion boo xam ne mën naa amee bax dal mën ngaa bañ a xam fi ñu koy defee waaye boo na amee seen drapeau mënu ko def ci mbedd bi ku ñëw da nga xam ne kat fii lañ koy defee loolu tamit ay signe la yoo xam ne da lay wan fi ñu koy defee loolu ci seen bu liggéeyal ñoom tam war nañ ko def. bépp événement bu ñuy amal lañ fay jëfandikoo mu jëm ci wàllum ñam moo ko war a saytu ba xam baax na wala baaxul li ñuy jënd ci produit ndax produit bi baax na jeex na wala jeexul. benn ñoo xam ne dañuy xool ni mu gën a yomb dañuy jënd rek saa ñu xool date bi baax na wala baaxul te lekk yi bon yi mën nañoo jox feebar yu bari lu mel ne insuffisance rénale bi ñu ci bari lekk gu bon bouillon yu bari moo ñu ko jox suukar su bari wala boisson sucrée yàpp wu bari et cetera kon lépp lu mbooloo mi di lekk ñoom dañ ko war a saytu xam ne lii lu mbooloo mi war a mën a jëfandikoo la muy lu mucc ayib loolu tamit ñu bàyyi ci xel baax a baax. réunion yi am muy réunion générale yi ñoom ñooy wax heure bi mu tàmbali ak heure yi mu jeex heure yi mu tàmbali ñoo koy wax heure yi mu jeex ñoo koy wax. bu dee ci réunion yi nga xam ne dañ koy amal muy réunion bureau yi bu dee daa am benn waaye boo xam ne dafaa nekk di perturber xam nga daa am ñoom ay élément
perturbateur réunion bu ñu nekk dañuy xulloo rek yàq réunion ñoo am nañ droit maanaam ki nga xam ne day nekk di yàq réunion ñu génn ko ci biti jàpp ko génn ko ci biti am nañ droit boobu ñoom am ñoo xam ne moom réunion moom du baax bu ñëwee moom dañuy xam ne réunion moom du ab xulloo yi am tey waaw kooku nag dañ ko war a génn nag kooku moom dañ ko war a génne am na ci mboole yëpp gars yi am na ay élément perturbateur ba mel na man waaye wàññi dara nag ndax réunion daa ànd ak werante daa ànd ak xuloo nag ndax balaa dëgg feeñ faaw xuloo am Serigne Cheikh dafa am bis mu toog dégg gars yi di réunion rek daa ne tekk mu ne dëgg amagul de waaye bi mu déggee gars yi di xuloo mu ne léegi dëgg feeñ de kon faaw coo am mbir rek la wu am na yoo xam ne kenn du ko réglé ci suuf waaye faaw nga xuloo xët-xëti xulli bëri ñaanga tuuti gars yi doo ko def li nga bëgg sinon rek li nga bëgg doo ko am ñoom faaw nga xulli bëri waaw loolu nag bu leen ci jàpp nit waaye buñ ci jàpp nit dama ko mere ca daayira ba rek wala wax na ma lu ma naqari ma continuer di ko jàppee nay yem ca daayira ba nay yem ca basang dama koy wax maa ngi yow buñ xulloo woon rayante bu ñu paree ci daayira bi suñ mbubb nañ ko simmi yemale ko ca basang bu ñu ñibbi ñooy àndaat waaye di wax na ma dara ma génn di ko xoole wala su ma ko rombee sax du ma ko nuyu loolu baaxul loolu doo am ànd bu rafet te loolu bëri na ci mbooloo yi nag wala di la ko xoolee te yooyu suñ bi yéegi seetaane rek waaw xulloo mënu ñàkk ci daayira waaye bu ñu xoolee nañu àndaat xulloo bi lépp mooy ne mbir mi baax rek intérêt kenn nekku ci waaye intérêt kilifa gi moo ci nekk kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax waaw donc kon ki war a nekk ci commission boobu dafa am comportement bu ñuy xaar ci moom mooy ba dafa war a nekk nit ku nite waxuñu rek nga nekk nit de ndax ñi nga xam ne yàlla daa dogal seeni xel manqué ñu nekk ci mbedd mi ñooñi ay nit lañu lan moo leen wutale ak nit ñi am xel mooy nit ak nite bokkul kon commission da ngaa war a nekk nit ku nite da ngaa war a nekk ne nit ku woyof ab orga day woyof ku diis mënu ko ndax li tax ma ne ku diis mënu ko dangay maye ndox nga nekk mbëggam jëm xale bu ndaw ne la may ma naan man naa doon sa moroomu doom de waaye liggéey bee ko waral jëlal ndox nga may ko waaye booy duma sa moroom de daayira bi laaju ko loolu moo tax nga war a woyof dafa laaj nit ku woyof dafa laaj nit ku ouvert c'est-à-dire mooy nit ku ubbeeku ku mën a maslaxa ak ñëpp xam nga am ñoo xam ne am nañ fula quoi mais fula ji day dem ba day mujj jur loo xam ne bokkul fu na fekk ngay fas sa kanam di mere nit ñi te kenn defoo dara gis nga nit mi ngi lay mere te soo ko laajoon lu ma la def mën lu ko wax yaa daal dalaa xool neexoo ko rek mu añ la loolu baaxut mais ubbi sa kanam gis nga xar kanam du kasoo mais koo ci tëj mu xam am na lu ma lay nuyoo am na noo may faye danaa xam ne kii am na lu ma jàppal wala am na lu ma déggal te loolu bokk ci objectif daayira xar kanam daa war di belli daa war di neex di nooy ku ñëw ubbeeku ngay def ku ñëw dugg la ngeen kafre donc ngeen xam ne yéen a bokk ndey bokk baay yéen a bokk benn kilifa goo leen yaakaar ubbeeku dafa am solo ndax tey boo texee ci pot ma lay laaj su ma gisee nga aj sa kanam dama naa yi saay kii ñaa nga la du ma ko laaj am ñoom bu ñu taxee nii lañ di aj seen kanam non da ngeen nooy sa kanam ñaangal taxul nit ñi ragal la aj sa kanam taxul nit ñi ragal la de dañ laa respecté rek waaye koo ci tooñ boo génnee fi mu duma la waaye da ngeen nooy sa kanam nit ñi ñama la loolu wàññu dara taxul nga ñàkk fayda la waaye day tax nit ñi gën laa sopp gën laa bëgg waaye na doon nit koo xam ne nag ab liggéeykat la ko taayal mënu ko de ku mel ne man mii mënoo ko mais doon nit ko actif koo xam ne moom day sawar ci li muy def jukki-jukki rek waaye nag teg ko ci xel expérience waaye waxuñu rek ngay tourner rek màggal gi bu ñëwee màggal seen dóor gi day gis xam ne day takku dërëm di dox rek boo ko laajee looy dox moom xamul li muy dox boo ko laajee sa looy dox foo jëm moom xamu ko dox rek moom jàpp ne daal màgg gi moom daa war a wër moo tax su màgg gi jaar da ngay dégg naa yii sa tâche yaa ngi metti dina metti ndax da ngaa toogu dina metti parce que li ngay dox moo jur su dox mbedd moo tourné jaar ba ca des man damay toog fi màgg da ngay gis gars yi damay toog sama siège ay ree damay jàpp wala koo xam ne day yore ab carnet bokk ko fii di dox rek te xamu ci programme màgg gi dara lu ko fi jar di wanaw aña carnet la ñuy yore fu ñu jëm màgg dina màgg yëpp ñu ngi bokk seen carnet te programme màgg xamuñu ci dara
da nga jàpp ñi ñoo jiite màggal gi nag loolu du dara, loolu ay wanewu la. ñi jiite màggal gi seeni téléphone yii moom la ñuy liggéey. man màggal si ndax dina ñëw ba jàll du ma yore kaye, lépp mi ngi sama portable te jàpp naa ne bokk naa ci juróom ñi jiite màggal. man nga ko bañ a xam ci man sax doxewu ma ko waxewu ma ko, lu tax ban njariñ la muy amal, li may def yàlla tax moo koy def. waaye bokk sa carte rek di lagal yi loolu baaxul, loolu ñu koy moytu dégg nga. na nga doon nit ko am courage ci li ngay def, maanaam li ngay def na nga ko gëm. li ngay def yow na nga ko gëm bu wéree wéree te bul découragé wu ci li ngay def. tey na nga xam ne li ngay def defoo ko ngir kenn, waaye danga ko def sa diggante ak sa borom ak sa diggante ak sa kilifa gi tax ngay sonn ginnaaw bi yàlla jàllee. kon donc loolu bu la kenn wax lu bon wala jëf la lu ñaaw ba tax nga bàyyi, kooku moomu ko, yàlla tax ngay jëf te yàlla kenn moomu ko. ku jëfa te yàlla rek tax suñu borom yàlla fay ëllëg. kon dañu am courage yi li ñuy def. na doon nag nit ku sérieux ci li muy def. sérénité lu am solo la, waaye am ñoom dañu sérieux dara, kenn mënut a jaxasoo ak ñoom ndax yàlla mi di waaye ay baadoolo lañ. waaw ay baadoolo lañ. kon nit ki da ngay sérieux ci mbooloo moom man di toll loolu tamit ñu bàyyi ci xel baax a baax. waaye beneen bi mooy na nga nekk nit ku saas, mooy nit ku yaru ku dal. dafa am solo de ak dal lum la mayt du la ko xañ, waaye nit lépp lu muy def ci xët-xët gàcce rek moo ci mujj. kon na nga doon nit ku dal, nit ku teey, nit ku xam ni ngay maslaxa, loolu loo am solo la. na nga nekk nag nit ku diñ nag, wax dëgg yàlla diñ ci li ngay def am na solo trop. na nga nekk nit ku honnête mooy ku gëm boppam, ku gëm sa bopp. gëm sa bopp nag damay wax ne xam sa bopp daa gën gëm sa bopp. xam sa bopp maanaam xam gi mooy lan, man bërëb bee may dem kat xam naa ban comportement laa fa war a yóbbu ba duñ ma toroxal. buntu bee xam naa ne man duma kilifa, su ma àggee saab toroxal moom laa fay jële, naa toog fii ci gaay. nit da ngay xam sa bopp, waaye boo ëppalee da nga def loo wuru woon a def, dinañ la dugal ci loo watu dugg, dinañ wàccee sa personnalité. te nit ki amul lu du personnalité am. kon nit ki da ngay honnête gëm sa bopp, waaye nga xam sa bopp na xam yow yaay kan, xam li ngay peser, lu am solo. baneen bi mooy na nga doon nit ku calme. waxuñu nag koo xam ne doo wax ak kenn de na mongu rek ci mbooloo mi déedéet. bu ne calme mooy na nga maanu ci lu soo yónneeku, lu soo yónneeku bu ci dugg. bu kenn ñëw ne la xoolal diw déedéet, sama yónneeku ci, sama yónneeku ci. nit da ngay maanu, waaw. waaye loo xam ne lu baax la jëflante ak nit ñi wàññi dara, waaye lu soo yónneeku jaa maanu ci. waaye na nga calme, loolu mooy calme gi rek. na nga nekk nit koo xam ne tamit ku am yërmaane lay doon ci nit ñi. ku am yërmaane, ndax des fois nga sécuriser mbooloo wala nga nekk ci organisation da nga gis ne ñi ay mag lañ, naaj ñu toog tàng na, jël leen nga yóbbu leen ci bërëb bu mucc ayib nga teg leen fa wàññi dara. loolu am yërmaande la. waaye ku bokk ci liggéey bi sa yoon nekku ci moom, loolu nit du ko def. te gan bu ñëwee li mu gës rek la yóbbaale, moo xam lu baax la wala lu ñaaw la. kon suñu jëflante ak mbooloo yi nañ ci bàyyi xel loolu baax a baax a baax. na doon koo xam ne indicateur lay doon, c'est-à-dire mooy man kat màggal am na ma ñëw kese Mouhamed Ndiaye Savon ab soppalaa rek, amaana xawma leen wala dégg naa sëñ bi ma sopp ko, sëñ Moustapha neex na ma ne naa dem ziyaare kilifa gi. su ma ñëwee yow mi nga xam ne yow laa fi fekk nga bokk ci commission d'organisation, su ma lay laaj na nga am ak dal diglu ma. waaye ñun dañoo am benn jafe-jafe, mooy su màggal yi ñëwee rawatina màggal seen dër yi ak màggal Daaru Xudoos boo jiitee